حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب شيخي أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب شيخي أحمد مدسيس وهو mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal kolos notification bu nga bës abonné bi laal kolos notification bopp xam ne moo ñu may doole. alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا ab addis laa da jàng rek li ma doon wax léegi ab addis laa bindoon ci barab rek moom laa bëgg a nettali na ma ko nettali loon kooka bismillah rahmaani rahim dafa ne nekk na ci addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne awwalu shay'in katabahu Allahu taala fi lawhil mahfuz bismillah rahmaani rahim inni ana allahu la ilaha illa ana man radiya anhu walidaahu fa ana anu raadin ne dikk na ci hadiis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu yàlla jekk bind ca lawhul mahfuus mooy bismillahi rahmaani rahim man de maay yàlla amul benn buur bu dul man ku ñaari way jutam gërëm man gërëm naa ko ne loolu la yàlla jekk bind ci man radiya anhu walidaahu fa ana anu raadin ku ñaari way jutam gërëm man gërëm naa ko bon nag ngërëmal way jutam googu ne wa fil hadis kullu sunubi yuwaxiru laa mina maasa ila yawmil qiyaama ila uquuqal waalidayni fa inna laa yu'ajjiluhu li saahibihi qabla al mamaat ne di gën a ci hadis ne bàkkaat bu mu mën a doon yàlla dina yéexee pay ga ci borom dana ko yéexee la ko soob ba bis pénc du ko fay borom ba bis pénc su ko am na ci bàkkaat yoo xam ne yàlla dana yéexee borom du ko fay pay ga ci àddina bii waaye bii di dikk nag moom mooy laa uquuqal waalidayni ne boobu de moom bokk ci bàkkaat yi xam ne seen pay yàlla dina ko muñandi ko ëllëg fa inna laa yu'ajjiluhu li saahibihi qabla al-mamaat borom balaa dee gis pay ga dogu ñaari way jur borom balaa dee yàlla wan ko pay ga yéen salaa sama wax dama nettali de wa an ibni Abbaasin radiyallaahu anhumaa an nabi sallallahu alayhi wa sallam man asbaha wa amsa murdiyan li waalidayhi asbaha wa amsa wa lahu baabaani ilal janna ne jëleen ci Ibn Abbas radiyallaahu anhumaa mu wax ne jëleen ci yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ku xëy gont su lu neex ñaari wi juram dana xëy gont am ñaari bunt yoo xam ne dañoo ko yóbbu àjjana wa man asbaha wa amsa musxitan li waalidayhi asbaha wa amsa wa lahu baabaani ilal naar kuy xëy ka gont ci loo xam ne neexut ñaari wi jutam dana xëy gont ci ñaari bunt yoo xam ne ñoo ko yóbbu naari ne ba yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu benn waay laaj ko ne fa qaala rajulun yaa rasulallah
bu in salamaahu doon na ñaari way judee sax ñoo ko tooñoon itam ba tax mu def lu leen naqari yenn sa naa dem ne ko wa in salamaahu doon la ñoo ko tooñ doon na ñaari way judee ñoo tooñ doom ja ba doom ja jàll ba ko def ñaari way jutam lu leen neexut boobu de naari la jëm wa in salamaahu waaw loolu nekk ci topp ñaari way jut ak ñàkk leen a topp boo daa war nañoo góorgóorlu ci ñaari way jut yi bu ñuy dund ñuy góorgóorlu ci lu leen neex buñ dund ñuy leen a ñaanal njéggalal yàlla ak yërmandeem da leen taraxeel ci kem lañ man ndax am na ci yéen ko amul soxla ci loolu li ma jàng de waaw moom ni kii di loolu laa ko dama ko naa jàng ne ci bindoon rek nga dégg de mu ngi ci mbooloo mi nag dafa def ma jaralu tudd waaye ki doon laaj ma tontu ko lii mu ngi ci mbooloo mi de moom de xam ne li ma ko tontoon démb laa wax li ma dégg waaw waaw wax na ci lool waaw waaw wax na ci lool surtout jamono bi ñu toll waaw waaw way jur yi daal war na leen a gën a geesu yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la ilaha illa la rabbi